tabal bi sen galo borom mbacke bawol ni muni alfa ndjay gagn wa ay amna ko wax lolou mais départ bi danuna alfa ndjay defat na lamu defon jeexar fo foro dom delo fo sop loxo alfa ndjay ñu leen defal dimanche passé ci 2200 mètres tay yi xeyna defal ko ci 1550 mètres mamata sek alfa ndjay genn na domu leo du fa señala koku moy domu tabara koku batay moy setu tiat moy setu drianke waye moy setu drobe alfa ndjay genn na deuxième position mam cheikh diaw jere jeuf permatar alfa ndjay genn bu weur waye dawal nañu galaj waye nak alfa ndjay genn ben longueur rek la len jox waye nak galaj ñew na jarbatu maka falla waye ki nga xamanteni ni aussi moy ki nga xamanteni moy missias mi ngi ñew waye ma ngi seen taqwa triple aras waye ki nga xamanteni moy jamono également mi ngi ni ñew na deugal bopam waye batay ki nga xamanteni ni mo len jital nonu moy docteur Diakharagne permatar batay alfa ndjay mo genn CV de galaj missiasin ci aras bi laura do melni mo jital fas yi tay waye nak batay alfa ndjay genn dawul dawul bawul xale bang koy suspension rek melni ku koy deglu momar djey tay dafa sansé tok yeen mam cheikh diaw waye nak kum dobin ray sa mam fosene te lu ñuul daw bako fa mi siasin dal na ci kom jerejeuf me laura dole laura dole au lieu de mi siasin jamono 3ème position mais alfa ndjay détaché wat na alfa ndjay détaché wu na lu wéré wér waye jamono mi ngi daw xel yu réré ci 3ème position bi waye taqwa mi ngi 4ème position waye également galaj ñew na légui 5ème 6ème position waye laura do legui song na len laura do dal na ci ki nga xamanteni moy alfa ndjay taqwa mok daru sam ñoo lang waaw nek 4ème position ñom ñaar legui nak taqwa daru sam laura do genn na legui laura do genn na 2ème position alfa ndjay 3ème position jamono 4ème position daru sam 5ème position taqwa ah alfa ndjay melna ni tay legui jamono legui mu japp ko waw japp nako sax romb nako jamono legui japp nako ah ñom ah jamono da koy yekkal da koy yengalat jamono ñew premier laura do ah li mu nu mako li jenti laura do alfa ndjay jamono ño andando daanu ci tableau bi waye 4ème dal daru sam la